yow mi abonné gul gaawul gaaw doon membre jàngat ngir nga mën a am lépp luy xeetu information dañuy saytu di leeral di wóoral laata ñuy diffuser mu di seen information jëm si wàllu religion màggal gàmmu cant ak it ay waxtaan si wàllu diine yu fasantikoo jàngat moo leen indil information politique ay chronique ay gëstu reportage micro trottoir information société lépp lu askan wi di dund di ngeen ko am 24 heures sur 24 jàngat mooy seen jotaay bi leen di gunge saa su nekk ngeen di am suñu information si anam yu wóor te leer aboneel gaaw bësal cloche bi doon membre ba faw jërëjëf kon nag niñ ko waxee woon rek ñoo ngi ci bisub sëñ Modou Makhtar Diakhoumpa moom sëñ Touba fii ci penc mi ànd koog njaboot gi nga xam ne kii ñu leen di wan nag mooy caatum Mamadou Makhtar kon li ko yàlla defal ci njabootam muy njaboot gu barkeel doon te bariwuñ moom mii bésu set rek dana jàng lu mat fukki isbi alxuraan te yaakaar naa njabootu xaali baaba gépp boo koy seet moom la ko suñ borom jagleel kon ku ne suñ borom am na lu mu ko jagleel naka noonu sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mi doon jàng xatmu bi léegi ak xasida yi nga xam ne kon sëñ Modou Makhtar dafa am taw feex ci sëñ Touba rawatina penc mii nga xam ne fii ñu taxaw tey maamam baayam la ko sëñ Touba daggaloon dugg fi ay yoon soo génnee rek jàkkaarloo kër sëñ Touba gi dara doxul diggam ak moom ñu di ko defal bis nag tàmbali ko ndax dafa am lu am solo loo xam ne ñun ñoo ko amal suñuy setaat ndono la mooy wax leen fan lañ war a teg seen tànk suñ demee ba gisatuñu te mooy lii rek lii du lenn lu dut gën a liggéeyal sëñ Touba ci sëñ Modou Makhtar gën a wane liggéeyu xaali baaba Diakhoumpa waaw ndax buñ tuddee sëñ Modou Makhtar muy ñetteelu doomam am lu mel nii ak li mu seq ak sëriñ bi am caatam ñu won leen ko nii muy soxna Fallou Diakhoumpa mu sëñ Modou Makhtar ni ma ko waxee bés su set dana jàng ñaar fukki isbi alxuraan xasida yi lim ciy jàng lim ci mokkal kenn xamul nu mu toll loolu taw feexi sëñ Modou Makhtar Diakhoumpa la ko sëñ Touba yar moo mel noonu kon nag ci bis bi lañ nekk tey ñu di leen wanaleeg moom kii toog ci wetamit di doomam di doomi soxna mul xayri Diakhoumpa moom Mamadou Aché moom xaali baaba Diakhoumpa Mamadou Aché ku ne xam na ko sëriñ bee ko joxoon Cheikh Moustapha al Karim moo ko daan noddal di ko jottalil mu fonkoon ko lool Cheikh Moustapha lu mu mën a doon bala cee def dara dana ne nañ bàyyi ba Modou Aché ñëw moom itam ñëw na fi teew fi njabootu bàjjan mul xayri sëñ Amet ak ñoom ñëpp moom daal danañ leen wane leeg màggal gi bëccëg gi yëpp ak njaboot gi soxna mi Diakhoumpa mu Cheikh Mamadou Mourtada moom sëñ Modou Makhtar Diakhoumpa mi ngi fi sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mi nga xam ne moo jiite sët yëpp jiite liggéey bi moom itam mi ngi fi ak Serigne Mbacke Babou moom bàjjan nday mu ni mi nga xam ne tey moo mag ci sëti Cheikh Modou Makhtar yi jërëjëf léegi mën ngaa laaj bàjjan Fallou rek ci Mamadou Makhtar mu wax la leen ci xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen sama bokki bopp yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen jox seen wàccuwaay leen suñ borom tabaraka wa taala jagleel di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant sama njabootu mag yëpp di tàmbalee cant gi nag ci Cheikh Mamadou Mountakha yal na ko fi yàlla bàyyi mboolem lu yëm yéene liggéeyal maamam mu liggéey ko ñu ànd ko moom ci barke Seexul Xadim di santaat maam xaali baaba bu baax moom mi ñu fàggul bis yi di ñaanal sëriñ Mamoun Diakhoumpa mi xalifa maam xaali baaba Diakhoumpa di xalifa maam Baye Modou Makhtar itam di ñaanal soxna Ami Diakhoumpa mi xalifa jigéen ñi moom Baye Modou Bambi moom Serigne Touba moom it ndax njabootu sëriñ maam xaali gépp taalibey Serigne Touba lañ maam xaali baaba moo jëloon ñeenti bant yu góor yi ko yàlla jox jébbal leen Serigne Touba séddale waatal ci boppam ginnaaw Serigne Touba la Cheikh Moustapha la jébbal Cheikh Moustapha Baye Modou Aché mi taaw teg ci Baye Modou Aché Baye Modou Makhtar mu nekk ak moom ginnaaw bi mu wàccee liggéey 1922 ay magam jël Baye Ablaye mi doon caat mi sédde ko sëñ Manumbe ndax sëñ Manumbe doonoon kóolóor rek Baye maam xaali di ñaanal mboolem njabootu maam Mati Yoro te sëñ Moustapha Ndiaye ne ca bopp ba ak soxna Ami Ndiaye ñoom ak sa njabootu sëñ Manar sama waa kër bàjjan Serigne Fallou soxna bu semi fi desandi ak seenu njaboot ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal fan bu dëgg wér di ñaanal njabootu Cheikh Diakhoumpa gii ak seen rak commencé ko ca Baye Ablaye Diakhoumpa mi góor ba ci Aché mi jigéen ak seen rak di ñaanal ñëpp di ñaanal soxna mi Diakhoumpa Modou Makhtar
Modou Bambi di ñaanal soxna Xadi Baara Jaxumpa Modou Bambi ndax ñun dañoo bëreewu tut di ñaanal soxna Asukan Jaxumpa Modou Bambi xam ne ñun ñëpp ñoo bokk xaali baaba bopp feet benn bopp amul fii métteeg fuy sedd di ñaan yàlla lii ñu commencé bis bii yàlla nañ ko def ay ati ànd ko ñëpp di ñaanal mboolem njabootu maam xaali baaba sëtu Baye Modou Assé ngi ni toog sama wet sëti Baye Modou Bambi yaa ngi ñëw ñu ànd koog sëti Baye Modou Makhtar yàlla nañ ko yàgg a def di ñaanal Ablaye Jaxumpa ñoom ñi gën a initiative bi ak seen rakk yàlla nañ ko yàgg ànd di ko def ci barke Serigne Bassirou Mbacke barke Soxna Jaara jërë ngeen jëf di ñaanal soxna Ndey Muni Jaxumpa ak njabootam ak soxna Ami Jaxumpa Cheikh Mouhamadou Mourtada ak mboolem mbokk yi ndax waxtu ko wootee Ngaabu itam ñëpp nii la ñuy def ñëw yàlla nañ yeggaate bisam Ngaabu ba itam muy màggalu Poroxaan bu jàllee fukki fan ak juróom yi ca topp ci la ñuy fas yéene dem Ngaabu ànd ko ñëpp ndax loolu mooy li war yàlla nañ ko yàlla yeggale ci jàmm ci barke borom Touba. di ñaanal maam xaali baaba mi nga xam ne lépp moom la mooy suñu bunt ci Serigne Touba di ñaanal njabootam gim jiitu woon mu la ko commencé ca Baye Modou Assé ak Baye Modou Bambi ak seenu njaboot Moustapha Jaxumpa Cheikh Jaxumpa Mbacke Alaaji Bassirou Jaxumpa ak mboolem njabootu Baye Modou Assé ci di leen ñaanal ñoom ñëpp Cheikh Baba Taïf mi mujj a wàcc yàlla na ko yàlla jégal moom itam ak i magam soxna Assé Jaxumpa ak soxna Umu Xayri Jaxumpa ak soxna Binti Naati ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla jégal seeni bàkkaar yàlla na leen yéex a fekk ca àjjana Firdawsa di ñaanal sëñ Thierno Fallo ak Serigne Fallou Silla yàlla na leen yàlla jégal njabootu sëti maam xaali yëpp ak doomam yi sama bàjjan Mariama bàjjan Fallo bàjjan Boussa bàjjan Say ba ci bàjjan Munina ak bàjjan Ami Baba ñëpp yàlla nañ daja àjjana te ñu yeex leen faa fekk ñun ñi ci barke Seexul Xadim lii ñu ñaanal Baye Modou Makhtar na ko bokk ak magam yëpp ak rakkam ya Baye Ablaye mi dem caat ñoom ñëpp yàlla leen yàlla jéggal njaboot ga leen fa fekk yàlla jéggal leen te ñun ñi fi dese ñu yàlla bàyyi ñu fi ñu yàgg leen a ñaanal ci barke Seexul Xadim di ñaanal soxna yi yoroon yaa matu bombaak moom mi fi desandi yàlla na gudd fan te wér di ñaanal mboolem ña jiitu daal sant naan daal ci initiative bi xale yi def di ñaanal Modou Mamoun Jaxumpa yàlla na yan bi woyof ci kawam mu yàgg ñoo jiite ci barke Serigne Touba ñëpp gudd fan nag te wér tànk yi metti ak ndigg yëpp yàlla tanal ko ba bu déwénee ñëpp mën a ñëw ñaanal ñëpp njaboot gépp ñu ngi leen di ñaanal njabootu Moustapha goog Cheikh Mbacke goog Cheikh Baba goog Bassirou ñëpp yàlla nañ yàgg ay ñaanal seeni waajur njabootu Cheikh Jaxumpa gii di ñaanal njabootu Moustapha Jaxumpa goog Cheikh Taïfa goog Cheikh Daaru Salaam ñëpp yàlla nañ yàgg ñaanal seeni baay ci barke borom Touba lépp benn la ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jërëjëf sëñ bi yow it xaritu Moustapha bi yàlla na nga ñu yàgg jël si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñuy topp fii ci Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñoo ngi fii ci Njaaréem di leen màggal gi nga xam ne njabootuk Serigne Modou Makhtar Jaxumpa ñoo koy amal di ñaanal seen maam Serigne Modou Makhtar Jaxumpa ak waajur yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ji ca sët yi nag jiitu ci Serigne Abdoulahi Jaxumpa tey nag ñu jàkkaarloo ak Serigne Bassirou Mbacke mu ñëw teew ci bis bi bàyyi ko ba Poroxaan sëñ Bassirou bu la nuyoo siyaar la ñu jox la kàddu rek nga defal ñu ab jàngat ci bis bi nga xam ne teew nga ci ak sa diggante ak sëñ Abdoulahi Jaxumpa bi nga xam ne ginnaaw yàlla moo tax nga teew fi. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Moussa ñu ngi lay delloo siyaar bu baax di sant yàlla di sant Serigne Touba di am mbégte bu baax ci question yi ñu laaj bis bi buñ ci teewee dañ fiy teew ci anam yu bëree bëri ndax yàlla dogal na sëñ Abdoulaye Jaxumpa di kenn ci ñun mbokk gi it jaxasoo na lu yàgg ndax kër gi nga xam ne fii la nekk nii sunu mag nekkoon na fi doon sëy ak waajuram kon loolu mbokk gu yàgg la leneen it boolewaat nu muy kër sëñ Moustapha Bassirou gannaaw bi ñu bokk kër sëñ Moustapha Bassirou ba pare it ñu bokkaat Poroxaan muy kenn ci ñun lépp loo xam ne it dañ ciy nekk wax dëgg yàlla mu nekk ci ak ñun ba fépp foo xam ne lun mas a am la wala lun mas a xew la dafay ànd ak ñun teew fa ànd kook ñun ban jeex
waaye bu du toon loolu it mën nañ fee ñëw ci yeneen anam yu bari ndax Moussa suñu wëllëre la Mbay suñu wëllëre kër gi it yéen dañ fee yàgg a teew wax dëgg yàlla ci anam yu bëree bëri waaye li ci am solo rek mooy li nga xam ne moo waral bis bi muy di ñaanal seen maam Modou Makhtar Diakhoumpa di ñaan suñu borom jéggal ko te tabal ko ci àddina yi gën a kawe te ñoom njaboot gi nga xam ne ñoo am xalaat yi it suñu borom sàmm leen ndax lii lu am solo la waxuma la ñaan gi waaye day dajalewaat mbokk gi dajalewaat famille bi te loolu rek jar na bis bi rawatina nag ñu fàttalikuwaat bu baax a baax maam yi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Serigne Touba ci ñu bare bari te def fi liggéey boo xam ne bu mucc ayib la ndax li ñëpp am ci Serigne Touba rek la seen maam am ci Serigne Touba kon bu lii amee tey mbégte lay doon xalaat bu rafet lay doon it nag di ñaan suñu borom mu sàmmal leen ko te aar leen ba benn yàq wala saytaane bañ cee dugg tam àgg fi bis yëpp di àgg ci barke Seexul Xadiim te liñ ci jàng ci alxuraan ak xasida lépp suñ borom nangu ko te jotale leen ci ñaan yi ñoom way dawlu yi te aar njaboot gi mu fi bàyyi ci barke Seexul Xadiim ñu fekk ko déwén yu bare bari te yàgg koo def at yu bari barke Seexul Xadiim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. yow mi abonné gul gaawal gaaw doon membre jàngat ngir nga mën a am lépp luy xeetu information dañuy saytu di leeral di wóoral laata ñuy diffuser mu di seen information jëm si wàllu religion màggal gàmmu cant ak it ay waxtaan si wàllu diine yu fasantikoo jàngat moo leen di indil information politique ay chronique ay gëstu reportage micro trottoir information société lépp lu askan wi di dund di ngeen ko am 24 heures sur 24 jàngat mooy seen jotaay bi leen di gunge saa su nekk ngeen di am suñu information si anam yu wóor te leer aboneel gaaw bësal cloche bi doon membre ba faw